Salaamu alaykum duggu na wañu nay joro Salaamu alaykum madam Seck ñewaat na ci wañam wa madam Seck nak tay firi du jeun na len bëgg togal gis nga mu am ay res napal yu baax ñukoy wax ya gis nga daati koy clean ba mu set ma sha Allah la mier res napalam yu baax clean ko ba mu baax pour défar firi tam wa li nak crab meat la dama ko bëgg défar ben genre cake li en pomme de terre buñu dag la french fry li en tomate buñu xolni la li en ki la kani salade couleur yep mom lañ dagaté mom lañuy bolé ak ki bi crab meat bi def ko ben ki ak mayo li persil buñu dagaté la li ni bébé tomate la yep mo nek ci bir couleur yep li moy ka soble bi ñu toggé sauce rouge li comme comble dañ ko défar ba paré xolli ko da dugul kuddu ci bir clean ko tamaté salade ki soble couleuru kané salade yépp ak ki salade bu rouge ak bi li pierre la poire wa dañ koy def ci suñu salade li ni vinaigre la ak huile d'olive ak xorom wa bi ni dressing la moutarde poivre lach yoy non lañ ko défaré ak huile wa bi power kani shrimp crab meat couleuru kani salade yi mom la tib def ko fi pour défaré ko sama mayo bi sama ki carotte râpée wa li nak mom moy li nga xamné mom lay mariner sama jeun bi laaj la laaju powder bi paprika la bi konar la bi xorom la bi li la limon poudre bi kani pende bi ni harissa wa mom la wara mélanger pour défaré ko sama jeun bi mom la koy lié wa madame Seck mi ngi ni ci wañam epena wa ñi ngi ni bu len faté suñu mélange ba tay garlic powder ak limon powder harissa ki paprika nga paprika bi da fay gëna rafetal jeun yi ma sha Allah nga couleur bi ngoy jox ni motax ñuko ci def ma sha Allah ak konar beef yoy lañ ci mom lañ ci mariner ni madame Seck ma ngi nga soble baangi ni soti naa ko ci tomate kii bi léegi damay defal ñaari kuddu tomate ne man nag su may toggu kii soos bu xonk du ma fi nekk ni di rosé ak yooyu damay teg sama yépp soti sama yépp def li ma soxla ma ñëw def samay vinaigre yépp bàyyi nag sama ndox di bax nag salaaju powder daa di def sa konaar bu rouge bi comme bu xonk ngay toggu def sa kaani bu sew lii nga soxla day wàññi sa gaz mang muy ñor su paree nga def sa shrimp gis nga léegi nga gis day xonk nice macha allah amul coono man ni lay toggee sama soosu soble du ma fi nekk di def ay dëbbëg yooyu yëpp comme am naa sama laaj ak sama tamaté ak sama yi ma ciy def nii rek laay def wàññi sama gaz na su ma paree nag ñam samay affaire def samay poobar ak yooyu macha allah demal taar vinaigre la xorom ak huile d' olive moom laay mariné fii nga xam ne couleur bi bañ a changé du ma ci def ay bif ak yooyu yëpp du ma ko ci def parce que damay bañ couleuru carotte bi changé waaw moom laay def tamit lii may kiyee may kiyee dugalee si crab meat bi waaw couleur bi laay bañ mu changé moo tax man lii kii laa ciy def huile d' olive bu ma mënee bu ma paree nag bu safee bu piqalee ba pare ma daati sotti kii bi ñeex bi mën koo def fële léegi damay piqal nii rek nga carotte bi tamit damay piqal
motax ma def ci ki vinaigre huile ak xorom dama ko bëgg mu pikal bala ma ko défar cake bi ma koy def ok salade cake la koy def légui bu anatana ma dagaté sama yi carotte yek tomate yek yep ni ma daguko légui nak ñi ngi dem tek dawlin ji pour saaf pomme de terre ak saaf jeni ok poire bi mom la dagaté nonou ak soble li ki bi la avocat bi la mom lay dagalé pour ñom préparer ben salade rek bu xawa ki le goudi gi mom salade bi da ci ba def ay avocat kay yoy nonou def ben mélange salade rek li bébé tomate bi la li concombre bi la mom lañ dagaté ni après qui de salade de l'année oui salade bangine salade bi mi boy def a thanksgiving yoy sa ñu ko def sa ben salade wa légui salade bi nay dama ci def limon limon la ci def ki jeu sama huile d'olive na sorti ko ci def sama poivre na ki def sa xorom li mom mom la soxla ak tersi li la salade bi soxla nga da def sa mélange da nga am sa salade bu saf bu healthy té du niké du metti da gis nga ñu jëw ci suñu salade gis nga yi moy yi ma doon mariné jeun yi paprika bi li nga mu poudre bi ak yoy non légui li moy ki bi ma défaron bi ma pikalon légui mom la défon sank vinaigre ak li nga damay dindi ndox mi mom la défon légui pikal ko il def touti mayo gis nga touti rek tay daat koy def mélange pour bu mako molé mayonnaise bi moy tax du tass ay nga né mom comme en kilo nga sey defat sa kaani sa limonade ak sa ki pour mu gëna saf pour salade am bëgg na saf am nañ suñu mool ba paré mool bi xat la ngay jël sa digg plat né nga def ko sa ben hat légui na boko défé sa hat ba paré ngay jël sa ay tomaté
après nga jël sa ki sa carotte râpé moy bima pikalo Be my baby, Tamad. Merci beaucoup, Madame Sek. Dawal dugufa wa ñu ndey choro dugal xol wa ñu ndey choro dugal